salaamaaleykum mbokki Sénégal bëggoon na dellu si waat rek ci PSE télévision yeeg rajo yeeg chroniqueur Benno Bokk Yaakaar yeeg seeni porte parole ku leen déglu yaakaar nañu Sénégal moom amul leneen la mu mën a def lu dul topp PSE bu Macky Sall. Macky Sall nag moo ko togg 2012 2013 jël lu ñuy woowee document de réduction de la pauvreté bu maître Abdoulaye Wade ak ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye yokk ci nag ñaar fukk ak juróom ñaar projet phare ñooyu la ñu dajale tuddee ko PSE. évidemment bailleurs de fonds yi partenaires au développement ànd ci ubbil ko nag buntu leb muy leb rek di def projet yooyu loolu mooy PSE. man nag jàpp naa ne Sénégal mën na def leneen lu dul PSE ndaxte PSE boobu pratiqué nañ ko 12 ans la mu jur xam nañ ko. xale yi ñu ngi jël gaal les pirogues Barzac xale yi ku ci jàng am master di nga chômer, ku ci amul master am formation professionnelle di nga chômer, ku ci amul loolu yëpp nag moom bokkoo. daanaka téeméeri xale yu yeewu suba ne dañoo bëgg a liggéey Macky Sall ak PSE ak ñoom Amadou Ba yëpp suñ leen dajale yooyu yëpp fukki liggéey fukki xëy la ñu mën a jox xale yi maximum. loolu mënta continuer mënta wéy comme Sénégal bi yëpp mi ngi ci biir Dakar soo demee Goudiri day mel ni bokkuñ fi, nga dem Saraya day mel ni bokkuñ ci Sénégal, nga dem Sédhiou, Oussouye, Kaffrine, département Kaffrine, Sénégal comme bi yëpp daanaka soo jëlee téeméer 80 yi yëpp ñu ngi biir Dakar, ñu ngi biir région de Dakar. moo tax ñëpp di gàddaay di ñëw Dakar. loolu yëpp nag day wane ne yoonu PSE bi baaxul. ñetteel bi tamit mooy alal bi. tey soo xoolee Sénégal alalu Sénégal soo jëlee téeméeri sénégalais góor ak jigéen ñaar yi ñoo yore alal bi ñoo yore suuf si. loolu mooy PSE ñoom loolu la ñuy wooyee classe moyenne daanaka mooy classe ñoom Amadou Ba. kon nag yëf yi dafa féete boor. PSE day liggéeyloo Sénégal yi lebloo Sénégal ñu jël xaalis bi ñoom ci seen bopp ñu séddoo ko entre ñoom waa nguur gi waa Benno Bokk Yaakaar ak société étrangère yi yu fi nekkal bitim réew ñooñu ñooy séddoo xaalis bi. moo tax effectivement dund gi metti dund gi cher loolu moo tax xale yi mënuñu am liggéey ñëpp a jaaxle ñi jël pirogue Barzac ñi dem Nicaragua ñu ngi nekk ci seen kër yi seen baay yi ak seen ndey di leen tuddal. PSE boobu nag man jàpp naa ne am na beneen yoon bu ñu mën a jël moom laa leen di wax yàgg naa di ko wax mooy yoon boo xam ne dañ fi war a andi ay usines xale yi am liggéey. usines yu diwlin yi yàgg nañ koo fi am Sénégal nañ leen ubbiwaat usine textile yi ñu ubbiwaat leen ICS ñu jël ko teg ko suñu loxo ñu am engrais moins cher di ko jox béykat bi muy béy ñuy béy di dund. ñu am suñu souveraineté alimentaire yoon boobu laa wax nañu commencé jël dès 2024 ñu ko jëlee incha allah rabi Sénégalais yëpp nañ ci gis seen bopp. dañuy yaatal système koom-koom bi dañuy yaatal réew mi comme ça ñëpp gis ci seen bopp xale yi am liggéey xale yi mën a toppatoo seeni waajur loolu moom mën a nekk loolu mooy yoonu tekki am njëriñ. maa ngi leen ci woo man Mamadou Lamine Diallo ngeen wateel ma donc février 2024 suba di ngeen am leneen lu dul PSE. di ngeen am leen loo xam ne dana fi andi fii ci Sénégal réewu naataange réewu jàmm réewu stabilité ak réew boo xam ne effectivement dañu am yërmande ci jigéen ñi dañu am yërmande ci ndaw yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.